yow man kay li may wax du dañ de. yonent yàlla Muhammad musta dem julli ji àjjuma taxaw di xutba. ma jox la exemple fi mu toll nii yonent bi su fekkee ne daan na xutba ñaata xutba la waroon a xutba xanaa mat na ay téeméer yu baree bari soo demee ñoom ci seen téere xadis yi doo ca fekk benn xadis doo ci indi doo ci fekk benn xadis bu indi benn xutba bu yonent bi defoon ci àjjuma amul ci seen téere yi de. wax nga dëgg. ah loolu xamal nga ko bàyyi woon nga ko xel. non bi nga ñëwee def affaire de rëdd suma bopp bi ma xam ne li ñuy mën a wax xadis musu ñoo wax ne benn xutba la ñuy wax. xojjatu widaa xijjatu widaa yu gën a garaaw ñu ngi wax yu gën a garaaw yu. ba pare suñu waxee ñu ne xojjatu widaa ñàkk fayda te loolu indiwuñ ci benn. Mbàkke yaa ngi feeñal tappale yi nag. ah benn laa la wax. day zëkkal la ndax yaa dégg Muslim. Buxaari musu ñoo indi xutba yonantu. seen kutubu sitta yi juróom benn téere lañ am waa ahlu sunna. xam nga ñoom gars yi génnee ma ci ñoom. waaw kay man xam nga léegi Abdullahi la waaw jaami yàlla la boo wootee tarixa maa nga ci tarixa liberté tolérance démocratie envers Dieu ci leen nekk. non loolu mooy islam ah ça veut dire que islam moom loolu la woote moom liberté la woote indépendance la woote ngir mën a jàkkaarloog yàlla sa borom wéetal ko ci lépp. dëgg la. maanaam par exemple. doo dem ci juróom benn téere yi xam nga njàngale xam nga suñu waxee njàngale ahlu sunna maanaam mooy li nga xam ne omeyyades yi ñoom ñoo ko créé daanaka imposé ko woon seeni nit maanaam ba pare tasaare ko ci àdduna bi loolu mooy ñëw fii ba Sénégal moo tax nga gis Sénégal yi seeni pratique ak ñoom seeni pratique benn la parce que ñoo bokk ci liñ nekk mi njàngalem ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna wal jamaa nag dañoo am juróom benn téere li ñuy wax kutubu sitta mooy seen comme li ñuy wax maanaam 6 livres de référence seen 6 livres de référence yooyu nag maam xutba boo xam ne dañuy wax ne yonent bi moo ko defoon bisub àjjuma amu ca. léegi nag damay ñëw ci li ñuy wax jullik. Mbàkke yaa ngi feeñal yu garaaw xam nga yow de maa la wax ne xoolal benn at nga di ko wax réew mi yeew maanaam yow référendum alternance bi Ablaye Wade indi ci politique gu Sénégal yow yaay alternance l'islam bu Sénégal. macha allah sant yàlla. gàttoo xam-xam ba làqatu ci benn sëriñ. réeroo ba em ci benn nit naan lum dogal ak waa Imaam Malik mu ne soo demee sëñ Tuubaa lii la bind Maodo mu ne yow dang naan ñooñu ay ndaw leen jullit leen ka yàlla yónni woon lii la def te lii la alquran wax. jeex na. xam nga du neex a daadee. loolu rek la nag. yenn saa yi ma teg fi nit xoolal dafay sonn waaw soo demee ci téere bi mu wataa mu ne Xalil mu ne dama leen di yërëm dañuy sonn mais Xalil nit la. kese. Imaamu Malik du moo jàngal Saafi romb ko fa am ngiram te terewul Saafi di jullit Imaam Malik di jullit waa tey ñoo topp Malik ca lañ ko mën a dégg lañ ko mënta dégg ñu toppee alxuraan. te gis nga ndaw si doon laaj sànq di wax al yawma akmaltu. yes. aaya boobu day dàq lépp lu ñëw ginnaaw bi. day dàq sa moom tarixa bi mu nekk te moom tijaan la. Imaam Malik ba muy judd fekk ne yàlla waxoon al yawma akmaltu bu yàgg. maam bi muy judd fekk ne diine ji mat. léegi kay comme diine ji matoon na lu jiitu muy judd moom su ñëwee wax la muy wax moom naka la mën a bokkee ca diine ja. ma ne yow bi ma la invité. nga ñëw dama demoon di gëstu ji. ci suma gëstu. ma gis ne. Ibnu Hajar dafa wax ne. téere bi ñu njëkk a taalif ci ay hadis. du jamono yonant. du jamono Ababacar. Omar Ousmane Aliou déedéet. doomi Omar bi tudd Abdoulaye. doomam bi tudd Abdou Aziz. jamono boobu lañu njëkk a taalif téere pour hadis. ki njëkk a taalif téere boobu. Ibnu Shihab al Zuhri la tudd. Zuhri. léegi kon. su fekkee ne première téere hadis ñu ngi ko njëkk a dajale ci sëtu Seydina Omar. kon doomu Seydina Omar ak Omar ak ñoom yonantu ñoom nan leen doon julleeg nañ doon jaamoo yàlla ak niñ ko daan defee loolu fu ñu ko jëlee ñëw. te lu doy waar xam nga yow li nga wax sax jege na ci ñoom niñ ko nettalee.
ñoom it dañoo am ay affaire suñ la waxee ne la ñoo ngi njëkk a gis te maam ku njëkk a bind maam waxtu wii la nangam soo da nga leen di laaj na leen ci ban at ngeen njëkk a gis téere boobu parce que ñoom it dañoo am seeni affaire fi mu toll nii mën nañ la wax dara ba pare soo leen laajee ban at nga si ngeen njëkk a gis téere boobu ñu réer ca biir xam nga da ngay dégg fii nit ñi dañuy dégg ñuy wax Buxaari yi tout le temps Buxaari yi dañuy wax ne la téereem moo gën a wér ginnaaw alquran te loolu yàlla waxu ko yonent bi waxu ko yonent bi sax xamul Buxaari yi Buxaari yi fekkeewul sax ku fekkee yonent bi ci ñoom nañ koy jàngalee ñu ne la léegi ginnaaw alquran téere Buxaari yi moo gën a wér ñu ne la Buxaari yi moomu daanaka ñaar téeméeri at ginnaaw yonent bi la judd mu ngi juddoo benn dëkk bu ñuy wax Buxaara wala benn gox bu ñuy wax Buxaara fee ci Ouzbékistan ci Asie centrale nga xam ne daanaka ay Russie ak dëkk yooyu la gën a jege ñu ne la Buxaari yi moomu ginnaaw gi moom la ñëw fii ci Hijaz di dem di wëri di laajte ñu koy nettali mu dajale ba am 600,000 hadis 600,000 hadis mooy daanaka téeméeri yoon alquran téeméeri yoon alquran 6,000 et quelques aaya la moom ñu ne dajale na moom 600,000 hadis bi mu dajalee moom 600,000 hadis mu tëral ay réglam di wéral hadisam yooya ak a dàq ba desee lu toll ci 7,000 hadis et quelques ñu ne loolu mooy li nga xam ne moom la wéral ci téeréem ñu ne nag léegi Buxaari yi moomu dee na moom ba deewam googu am 239 ans ñaar téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñeent ñuy soog a gis téere boo xam ne dañ koy askanale Buxaari yi nga xam ne téere bi ñuy askanale Buxaari yi biñ koy njëkk a gis ak bi fi yonent bi di bàyyi ko daanaka juróomi téeméeri at la 500 ans waa léegi ñu doon dund ci lu jiitu ñoom ci luñ newoon ca dëgg-dëgg ak ñoom ci lan lañ daan sukkandiku ca dëgg-dëgg ba pare Buxaari sax dañ koo dàqoon fi mu nekkoon ne du jullit am nañu moom kay soo demee ci ñoom même suñu wax imam Malik ak ñoom ñëpp dañ daan wax ay kàddu yoo xam ne du kàddu yu rafet ca moom ba pare moom Buxaari ginnaaw bu mu dee téeméeri at liñ ko génneel téere ne moom moo ko bind du téeméeri at ñaar téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñeent 239 ans leen ñu indi benn téere ne Buxaari moo ko wax noonu la demee loolu la seen téere yi wax ñoom te léegi ñu ci bari dañoo jàppoon ne maanaam Buxaari yonent bi daan wax muy bind te ñoom ñoo nettali seeni biir téere ne yonent bi dafa tere woon sax ñuy bind di bind di jëlee ci moom li